asalaamaaleykum mbokki internet Étoile TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant comme ni ñu ko tàmm di defee rek di nuyu ñi tëdd ci lalu hôpital yi di nuyu ñi nekk ci prison yi di ñaan yàlla teggil leen tuuma bañ dellu seen njaboot yàlla fëgg seen bopp ñoom it bañ dellu seen njaboot di nuyu waa police waa gendarme waa sapeur ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di nuyu chauffeur jagarta yi chauffeur oto yi ñëpp ñu ngi nuyu Sénégal gépp macha allah comme ni ñu ko tàmm di defee rek di ñaan yàlla at mi ñu jëm yàlla na dàq bi ñu jugee te xéwal yi yokku saawaan baawaan macha allah tey nag yàlla dogal ma seet ci ndaanaan comme ni ma ko tàmm di defee rek bu ngeen ko xoolee xam ko parce que yàgg nañ koo présenté te it Tivaouane ñu ci bëri xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax ci li nga xam ni moom lay yëngu ci li nga xam ni moom lay def mu mën ko lool macha allah ñu jëm nag ci la première comme ni ñu ko daan defee chaque année bu at bi jeex rek ndeysaan day def benn soirée sénégalaise bu neex am ambiance macha allah waa Tivaouane ñëpp ñëw daat koy ànd ak moom mu doon fête bu neex ñu def ambiance bu neex ci loolu la ñuy waxtaan tey Tafa ñu ngi lay nuyu. waaw Assane maa ngi lay fay di la siyaare di bëgg waa Étoile TV bu baax a baax di leen wax nag namoon naa leen xam nga nag yéen buñ gisantee dañuy xeex dañuy raak waaye buñ paree ñuy àndaat te nag ndax nag télé bi sama télé la waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla génn ci yoonu ci bi sant suñu ñaari waajur di sant waa Tivaouane di leen nuyu di leen bëgg bu baax a baax di leen bëggee Assane. merci beaucoup Tafa di kontaan ci yow bu baax ci nuyoo bu am solo boobu noonu tey nag daa mel ni tey dafa am ku ñu rax. waaw tey suma rakk dama rax moom kenn la ci man ndax fi ne nii moom am na bis bu muy waajal muy le 6 incha allah ñun bala ñoo wax sax suñu bis moom bisam lay njëkk a wax muy le 16 ndax le 16 bi lañ ko defoon le 6 bi amoon ay ndog-ndog yu genre yooyu ñu yóbbu ko ba le 16 ndax le 16 moom du bisam moom ñun suñu bis la ñun ñi nga xamante ni ñoo bokk li ñuy liggéey waaw le 16 dina yàgg dina métti incha allah. incha allah macha allah muy Sidi Yaxya mën li muy def loolu moom it macha allah ba pare am cër tamit ci mag ndax man moom nit moom ni nga ma wan rek loolu laa lay seedeel te it loolu laay wax ci yow dafa am cër ci mag fu ma fekk dina ma béggee nuyu ma xàppi waxtaan ak man des fois mu yëkkati sax dara ni ma grand jàppal ci lii mooy loolu Sidi Yaxya ñu ngi lay nuyu. Assane ñu ngi lay fay. waaw yaa ngi am jàmm. waaw maa ngi nii ret. ñu dégg ni yaa ngi waaj lu rëy muy le 16. waaw le 16 bésum Tafa Gueye la. bésum ñëpp la daal mais bésum Tafa la moom. dama bëgg nag waa Kuli waa Tivaouane ñëpp ñu waaj ko. mais dina métti dina yàgg. waaw. daaw ñëw nga def ambiance 100% ñëw dugg si tombanteeg fecc bu bees génn nga dugg def entrée bu am solo Tivaouane ñëpp di ko rafetlu kon ren la la ñuy xaar. non bii di ñëw mooy daax yóbbu daaw bi. waaw li ñu naan àdduna yow bu jamono di dox da ngay ànd ak moom di dox. mais bii di ñëw mooy daax bu daaw bi fuuf. na waa Kuli préparé sargal ASC Kuli. na ñëpp bu waaj daal. waaw bu Tafa Gueye ñëwee rek non du yomb de moom. ayca macha allah gars yi kontaan ci yéen bu baax a baax le premier moo tax ñu daje fi moo tax ñu ñëw fi waaye lii la yàlla naan lii la gars yi naan tombé waral ay gaaf. moom la defee moo tax booy baa ngi nii ayca Tafa ñu jëm ci le première comme ni ñu ko tàmm defee chaque année 100% ambiance xàppi bége ka forêt lépp pour sa dëkk rek mën a neex. waaw Assane. affaire yi fi ni nii dafa changé. ndax jamono ji fi mu toll nii dafa am mouvement boo xamante ni dañoo jug ànd dooleel bokk dajaloo ànd dooleel Tafa. ndax nag buñ ma ko deful keneen lañ koy defal rek. waaye na doon Tivaouane. parce que tamit Tivaouane mën naa ni amagul loolu. te tamit fii bëri nay artistes. waaye nag li naan yat bi dal na la. xëy na yat bi man la daal. te ñi ànd ak man fi ni nii dañoo takk ba dëgër man bis bi billaahi wallaahi dem jeudi rek laa ci am. lépp lu ci war ñoo koy def ñooy jaay ticket yi ñoo fay saal bi ak yeneen kon tey fi ni nii man liggéey rek a ma war. man liggéey nekk sama bopp loolu lañ ma sant liggéey noppalu liggéey ak noppalu loolu ñu si yëpp ñoom nañ ko liggéey kon nag fi ni nii la première bi dafa jàmp une semaine lañ ko programme. kon daal mën naa ni Tivaouane gépp dañoo mànkoo nekk sa ginnaaw wala nekk sa kanam di la jàppale pour rien que say programme ak say lépp lu mu mënti doon ñu jàpp ci bu baax. mu ngi noonu nag maanaam samay programme ak samay lépp
maanaam man amatuma leen loo xamante ne fii nii mariage wala dara sax amatuma ci waxaale wala dara man li ma am mooy booy am na jour temps ñëwal jouer orchestre bi sax am na ñi nga xamante ni booy yi nga xamante ni ñoo ko yor tamit ñoom ñoo nekk seen biir tamit ñoo koy lijjanti kon man fii nii li ma war mooy jouer ma pare dem ñibbi li ci des ñoo koy gérer seen biir kon nag fi ni nii gars yi la première bi nii ñu ni dañ ko def déplacement parce que am na beneen projet bu ñuy waajaat après la première kon fii nii dañoo am ay projets yoo xam ne dañ koo taxawal ba fii ak koor gi te buñ génnee ci koor gi rek dañuy dugg ci sama tànn biir bi kon fii ak koor gi fii nii occupé boo xamante ni buñ jógee ci programme dañuy demaat ci beneen programme muy 2 programmes après 3e programme mooy suñu koor kon nag fii dañoo nekk ci projet nii boo xamante ni buñ jógee ci rek dañuy daanu ci lee waaw jamono ji foofu lañ toll. acca léegi lan ngay wax waa Tivaouane ak ban message nga leen laajee pour le premier ñu ñëw teew ànd ak yow béggee xàppi mu neex. waaw le premier dina yàgg dina métti xam nga tax. fii nii gars yi ñu ngi répété. ndax fi ne nii ñu ngi indi yu bees yoo xamante ni bul mënoo koo xayma. mënoo koo comprendre. parce que fii nii dañoo indi beneen motif boo xamante ni parce que Tivaouane nit ñi dañuy sol ba pare duñu am fu ñu jëm. ñun dañuy sañse duñu am fu ñu jëm. te loolu war na jeex. dëkk la nag dañuy sàmm dëkk bi. waaye tamit nag paysaay nag foog ñu xaw a xàppi tuuti parce que tamit nag jamono bi foofa toll. fii nii xale dañuy sañse ba pare fu ñuy dem léegi li ñuy paas di dem ba Thiès. nañ paas moitié bi. te dinañ ko bëggee fii. te bu subaa nañ mën a am leneen loo xamante ni nañ ko mën a dolli pour beneen jour. kon nag fii li ñu paas ba dem Thiès ak Dakar ak yooyu léegi war nañ ko fee mën a dindi. parce que ay talent bi am na fi ndax ñi nekk ci àll bi di jouer ñun non gënuñu ñoo xam yoon bi gënuñu ñoo bu dàq la ñuy def leen la rek imposé ak ku ñuy jàppale te suñu borom defal ne fii nii gars yi ñu ngi jàppale ñoo ngi suñu yoon kon nag fii nii liggéey rek ñu war léegi li si des yëpp ay détails la waaw foofu lañ toll fii nii. macha allah Tafa kàddu yi am na solo te it rafetlu nañ ko bu baax a baax di ci profité waale di lancer benn message boo xam ni jot naa ko sànq muy le tiktokeur ñu koy wax John Sina DJ John Sina mi ngi def benn lancer appel bu neex boo xam ni tey ku ko seetaan di nga xàppi di nga bëggee parce que mën na ni dégg naa ni ñu naan Thiès la ñuy dem di photo wook di def ay mbir ak di def ay kii sunu maire bi defaral nañu tey sunu Tivaouane gii nii macha allah boo demee garage ca. genre public ba mën nañ faa photo mën nañ faa def lépp loo xam ne bëgg nañ ko mën nañ ko faa am buñ fa jógee le premier Tafa day tëgg soirée sénégalaise nañ ñëw xàppi béggee mu neex. mais soirée sénégalaise bi loolu la sax daaw defoon naa ko jour 31 décembre. ren ku ne dama ko laaj. ren dama koy def soirée en live laa koy def ambiance 100% ambiance. ndax VIP bi mooy 5000. moo ànd ak consommation. kii bi mooy kii bi. 1000 francs bi non 2000. 2000. ticket simple bi. mooy 2000. mooy 2000. moom lañ bëgg a def 2000. VIP bi mooy def 5000. parce que tamit loolu rek a fi ne parce que ñëpp bokku ñëm doole. dëgg la xam nga te am na yeneen yoo xamante ni projet boo xamante ni beneen projet boo xamante ni moom lañuy bëgg a lijjantiwaat. defaat ko parce que bëgg nañ fi ne nii di def ay yoo xamante ni luy dundal la. xam nga loo xamante ni dañ mën a xàppi génn. xam nga wala. waaw jamono bi fi ne nii foofu lañ toll nii ci moment boobu lañ toll nii ci projet yooyu lañ toll. ma seetlu ni maanaam comme niñ ko daan defee daaw ak daaw jéeg parrains yi bëri woon na trop mais ren parrains yi dafa xaw a wàññeeku bu baax a baax dafa mel ni affaire bi dematoo ba di ci wut loo xam ni weccet la. non ren aw ma parrain ren def ma benn parrain aw ma benn parrain yëf yi dañ koy def ngir dund Tivaouane. parce que man Tivaouane nee naa defatuma loo xamante ne naa def di ut xaalis wala dara damay def ngir dëkk bi. xale yi mën a dund mën a génn mën a xàppe foofu laa toll nii mais defuma ngir ut xaalis wala genre non parce que da ngay xool loo xam ne amu ci dëkk nga koy def waaw man ñu bari danaan ma sax sa programme doo ci ut xaalis man leen man utuma ci xaalis damay xool parce que am na ñoo xam ne dañuy bëggee Tafa comprendre nga te yoruñu am na ñoo xam ne dañuy bëggee Tafa bëgg nañ Tafa di tëgg dara ñu ñëw ca moo tax ren man yi def ma pare def ma dara mën nañ ko def noonu ñu ambiance def ko ticket kase voilà après nag waaw du ci yaat def ñu xam ne suñu borom noonu la ko bindee quoi voilà. acca macha allah kon waa Tivaouane bés baa ngi noonu te dina neex dina xumb dina dagan waaye Tivaouane ña nga fa waaye li ma leen mën a wax ba wax leen ko mooy après xam naa ci incha allah rabbi ngeen di jot vidéo yi parce que soirée sénégalaise am na loo xam ne maanaam moom la laaj te dañoo bëgg waa Tivaouane xàppi dañoo bëgg ambiance bi neex dañoo bëgg gars yi wane seen bopp Baara Mbaye ji jolli ceebu jën ji dama ni waaw day am ceebu jën day am Baara Mbaye ci day am Faas déggal loolu day am yangaam day am faru jar day am waalo dégguma de
àndaa daal ay jam futa sax dina ci am kon dama ni la maanaam ñun bàyyi ñu dara. lépp rek ngir bëgg waa Tivaouane bëgg. lépp ngir nit ñi bëgg. nit ñi lu maanaam nit ñi léegi ñi man defatuma de pour man de damay toog laaj ñi luñ bëgg. ma koy imposer nit ñi di ko ambiance. dinañ ambiance def 100% ambiance. barke Serigne Fallou Mbacké le premier Assane di nga gis beneen Tapha di nga ma gis ni ma xanaa kii du Tapha benn bi ndax jamono moo toll foofu. ndax gis nga doole jën ndox la. te ñun suñu genre yi suñuy doole public bi dong la. dëgg la te nag fi ne nii réew mi fi mu toll nii waaw nit ñi dañuy war di ambiance. di fexe seen xol. waaw loolu la jamono laaj jamono ji ay ca gars yi mi ngi noonu macha allah tey loolu lañ leen indiloon fii nga xam ni mooy kër ndaanaan bi ñu koy wax Tapha VIP mu mën li muy def loolu macha allah waaye tamit di lancer waale benn message rek muy ASC yi nga xam ne ñoo nekk biir Tivaouane ñu ngi leen di invité ci boobu de bés di invité képp koo xam ne nag da ngay dund art wala nga bëgg lu mel ni musique wala lu ci mel ni ay ambiance ak yooyu noonu ñu ngi lay invité ci bés boobu noonu amul limite dañoo bëgg salle bi fees dell gars yi ambiance xàppi foo mu neex bu ko defee ñu def fin d'année bu neex bu saf-saf bu ñu fa jógee nag dem ci le 16. waaw mais le 16 waa Kuli. mais le 16 salle la wala mbedd la. non mbedd Kuli. waaw parce que waa Kuli. àndi biir la comme daaw. waaw sargal ASC Kuli. waaw maa ngi si woo ñëpp waa Déggoo waa Foñi ñëpp daal. waaw. le 16 boobu sama le 16 la man. barke Serigne Saliou Mbacké. xam nga tax. dama gis daaw nga def ci lu am solo macha allah nga ñëw sol sa grand bu def benn baar mbay bu toog. gars yi tàccu public bi. ñoom maanaam artistes ñenn ci samay rakk lan. mais ñii samay doom lan. ndax xam lu tax. dañ may guddil bëj di ma bëccëgal. te gis nga Assane bu reeri doon doy. reeri daaw yi doy na. dëgg la kon xam nga ne reeri doywul. kon ñii tey lu ñu xewle. te ñoom kenn ku si nekk booy xewle billaay wallaay taala da nga ñëw ba ci man. ni ma nu muy demee. comprends nga ma wax la sama xalaat ak sama kii kon nag ñoom seen bis am naa ci maanaam nu ñu koy waxee ci français am naa ci responsabilité yàlla nga gudd fan maanaam am naa ci loo xamante ni pour man bu ma toogee rek du baax te bis nag boo bëggee mu baax da nga naan man bu ma toogee du baax kon waroo cee toog benn yoon le 16 ci kàttanu yàlla Kuli yàlla baax na dina wàcc non yàlla baax na barke Serigne Saliou Mbacké ayca gars yi kon yéen a ko déggandoo bu ñu jugee ci la première le 16 lañ jëm le 16 nag Tivaouane dafa fas yéenee neex te it dina ala daw me macha allah waaye bu ñu jugee tamit ci la première am na programme yu bëree bëri mi ngi fi am di ci lancé waale programme bi nga xam ni moom la Pambay di def sama xarit sama doomu ndey di ko wax ni ko jàppal incha allah dina baax bu soobee yàlla waa association bi nga xam ne ñoo nekk Daaru Khoudoss ñuy def seen programme la 4 muy journée culturelle théâtre 4 yëpp. ña nga fa ñëpp ña nga fa képp koo xalaat ni day théâtre muy fecckat ba di tëggkat ba képp ku mu ci mënti doon di nga teew ci boobu de bés Daaru Salaam lay xewee incha allah la 4 bu soobee yàlla ay ca gars yi lu ñuy tàggatoo borom le 16. non nañ bàyyi Tapha rek mu tàggatoo. waaw mais le 16 dañuy wax tuuti sax ci le 16 parrain yeeg yooyu noonu maree ni après ñu tàggatoo. non bàyyi Tapha mu wax. kon Tapha moom la première moom le 16. waaw lépp moo ko moom. waaw. acca kon wol waa Tivaouane. mais waa Tivaouane gépp kay waa Foñu waa Aïdou Mané Seexu Kuli yéen moom ñu ngi leen woo waaw waa Déggoo waa Foñi waa Karmas waa Ndut ñëpp daal ñu leen woo waaw ay ca gars yi mi ngi noonu kon le 16 incha allah dina neex te it dina xumb Tapha ñu tàggatoo waaye balaa ñoo tàggatoo bëgg naa tamit nga wax ni gars yi maanaam soirée bi du question de maanaam lenn moo tax ñu koy def du lu ñaaw te it du loo xam ni pour indi ay problème la wala nangam wala yooyu noonu kaf la ak foo ak ree nga lancé si message bu baax a baax a baax a baax bu ko defee waa Tivaouane bu ñu ko déggee mën koo accueillir mën a ñëw seetaan si la. waaw Assane. yëf yi moom ñoom man ak Tivaouane xamante na te nag wax dëgg yàlla. ñun du c'est la première fois ñu def fi bis. dëgg la te it ñun c'est la première fois ñu bëgg a def loo xamante ni day yàq image bi. ndax bu dee drapeau bi rek mën naa wax ni. teewuñu ko de waaye bokk nañ ci ñuy téye cat bi. parce que tamit bokk nañ ci ñoo xamante ñoo mujjee ñëw. waaye am na lu ñu lancé ci dëkk bi. ba tax na ku ñu gis mën nañu respecté. kon nag yëf yi moom seen doom la seen xarit la. foofu laa mën a ni leen seen doom ak seen xarit. muy def bis ñoom xamante ne man ak ñoom. di wax nag xam nga sama ASC dafa jël coupe fan yi. déggoo barki démb. déggoo te daaw ñoom laa sargaloo. mais gars yi nee nañ ci ay kayit la ko jëlee. non kayit la. damay ca waxal de. damay ca waxal de. dama ni la non ci ay kayit ngeen ko jëlee. dama ni la
dama la fii ay kii amatu fi parce que fi nii nii ki ma gën a sonn sama àddina ak ki gënoon a bëri wax man la naan Siteu mais ñoom ñoo waroon doon Siteu dama ne ñooñu ñu jàpp leen war leen loo xamante ni tamit nag non te dëgg dama la football def la lépp kon nag dama ne ay say déggoo gépp te an gépp maa ngi leen woo mais ay say déggoo ñor nañ ma trop ndax sama dëkk la tamit ay see kayit gi non non du kayit sax parce que tamit nañu nangu rek du leen ñu ngi koy wax nag Macha Allah. mais nag gars yi maa ngi ci woo ñëpp maa ngi ci woo waa Tivaouane gépp le premier mercredi incha allah ñu ñëw Cap Forêt entrée simple 2000 VIP 5000 ñu ñëw béggee Cap Forêt loolu laa fa woote loolu donc amul leneen incha allah kase ayca gars yi merci beaucoup di kontaan ci yéen bu baax di bég ci yéen di leen wax xaar leen ñu incha allah ci yeneen i épisode yeneen i émission di kontaan bu baax sama cadreur Ndongo Mboup di kontaan Gassama Lumière wàllum son bi Cheikh Thiam di ci bég bu baax a baax di kontaan ci yéen di xam ni yéen rek laa safoo te it yéen rek laay topp maa ngi seen ginnaaw di ci béggee tamit Abim Mbaw Babacar Fadera waaye Dame Faye moom day takk jabar incha allah la 2 yéen ñëpp na ngeen ñëw Dame Faye ku xewle teewal na la yéen waa Tivaouane gépp nag laa wax muy fecckat bi di tëggkat bi di woykat bi yéen ñëpp na ngeen ñëw la 2 ñu ànd dem Touba bu ñu fa jógee wàcc ngumba dëbb ko ba mu nooy incha allahu rabbi ayca sama gars yi merci beaucoup di kontaan ci yéen di bég ci yéen à la prochaine